Abdou Diouf amu ko Abdoulaye Wade amu ko Macky Sall amu ko ndax Abdou Diouf ba muy falu maanaam Abdoulaye Wade ba Macky Sall bi muy falu 25% defe naa ci sénégalais yi ñoo d'accordoon mu doon président Abdoulaye Wade 35%. am ñeneen ñu d'accord ci ñeneen nga xam ne ñeneen ñooña ñoo jël seeni yëf yekkalaat ko nga xam ne ñii dañoo gëm Senghor dañoo gëm Djiboka ànd ak Abdoulaye Macky Sall ñii gëm Moustapha Niasse ànd ak Macky Sall ñii gëm Abdoulaye Bathily ànd ak Macky Sall nga xam ne yow gëmuñ Macky Sall sax moom dañoo gëm Abdoulaye Bathily moo ànd ak Macky Sall nga xam ne maanaam Macky Sall bi muy falu 25% ñoo bëgg mu doon président maanaam daanaka yeneen 25% yi ci des d'accorduñ ci moom mais dañoo d'accord ne seen leader la àndal loolu kon daanaka loolay xàjjalikoo nag. tey nag Diomaye moom am na sensu 54% ci sénégalais yi d'accord nañ ci moom mu jiite leen c'est la première fois 54% ci sénégalais yi dajeendoo ci dara ne lii la kon defe naa ne ñu jubóowut mënuñoo bokk leader daje ci kon loolu ak jubóo la boo xoolaatee beneen bi ci parti bi ci des 24% def naa am nañ ko. muy Amadou Ba ak waa APR yi ñeneen ñi ci des ñëpp 1,1,1,1. kon jàpp naa ne réew mu dajaloo réew mi niñ dajee ci Diomaye ci Diomaye jiite leen mosuñu ko daje fenn ci lenn dégg nga. kon li ma jàpp mooy biñ demaatee ba législatif jotaat nombre biñ joxewaat pour Pastef amaan majorité assemblée nationale man leen faa toogal mosuñ koo defal kenn 130 députés mosoo koo dégg. kon Bassirou Diomaye Faye réew mi mu am réew mi doo nga juboo liñ juboo nag moo ko arrangé tul déet waay waaw liñ juboo mooy Sonkoy sunub leader Pastef fay sunu parti jubal jubbanti lañ bëgg ci kii ñu fal loolu la nar a tut looloo tax mu jàpp ne réew mi dañoo juboowut fekk moom moo juboowut ak boppam waaw moom xelam ak xolam ak yaramam dara àndatu ceeg morom ci li mu waxoon daaw ak li mu waxoon ren dañuy xuloo fii ne li mu waxoon daaw mi ngi weddi li mu wax ren ku mel noonu nag wax dëgg yàlla sa bopp moo jaxasoo mais sénégalais yi jaxasoo ñun ci liñ ne woon ñanga ca 54% yi ko faloon jubal jubbanti gim nu woowoon ci loolu lan taxaw ne teg di ko xaar juguñ ci. Sonko mi taxoon ñu ànd ak moom ba tey jii ñu ngi topp ci ginnaawam la wit wane na ko li mu waxoon yorug baleem na day bale gaañi sàcc yi dàq leen loola moo waxoon dañ cee d'accord 100% waaye moom moo dem ba d'accordut ak parole yi démbam d'accordut ak la mu waxoon démb lam xalaatoon ba bind ko ci këyit ne mooy projet bi bind ko ne lii lay doxal moom dem na ba d'accordutu ci xam nga nag bopp boo ko xaajee ñetti xaaj bii naan la waaw bii naan la déet bii naan la defal ndànk bii naan la gaawal yaay na nag réew mi jaxasoo na fekk yow sa bopp a jaxasoo waaye loolu dinañ ci dellusiwaat mais wax ji nga wax sànq ne ku déglu ñaari discours yi xam ne ki war a wax wallaay ki war a wax na lan moo tax loolu discours Diomaye moom wax dëgg fa yàlla benn thème bu ba ci mën a développer amul da nga xam li mu bëgg a wax rek boo xamee contexte politique bi mooy juboo waaw nag loolu moom da nga xam ne kii am na lu mu bëgg a wax am na lu muy lal te waxu ko contexte politique rek ngay xam mais boo ko yëtoon sa benn maam joo xam ne yoonam ci politique bi nga ne ko kii lu muy wax wallaahi xamu ko wallaahi xamul li muy wax bu dee Ousmane Sonko nag dafa développé. ci lan mooy defarum réew lii ak lii mooy defar réew lii ak lii mooy yàqum réew ñëpp dégg tibb ci li imam bi waxoon xutbab imam bi toj ko ba nga xam ne dégg na li imam bi wax ni ko imam bi waxee dugut ci jàkka ji rek di fuddoo ko gestu ba yëf yi jeex mu génn waaye li imam bi doon wax da koo toj ba mu leer bi bu noppi taxaw ci suuf si mu taxaw muy Casamance situation ba fa nekk mu développé ci wax ci lu wér bi mu ci noppee doog a ñëw ci nag situation actualité politique bi yëpp muy mbirum borom ñaari tur yi li ci nit ñi doon ragal muy borom financement yi nga xam ne danañ ne dootuñu leen financer ndax réew mi loolu tontu na ci tontu yoo xamante ne maanaam wax na nit ñi li ci xew ba noppi waxaale ci position. loolu lépp maanaam mën nga koo jële ci biir waxtaanu Ousmane Sonko waaw. boo ko seetloo. waaw boo xoolee nag imam bi Diomaye nag mën naa am fii ne jubóo gi muy wax digganteem ak imam bi la ndax man ni ma leen séenee ñoom ñaar jubóowun ndax man imam bi seetlu naa ko moom doon naa ko bëgg a diglu jiwaat waaye daa mel ne imam bi nanguta tudd turu Diomaye fenn tudd turam Bassirou Diomaye Faye yaakaar naa mais imam sax dafa mel ni jox nañ ko liste bi tey ko joxee liste bi daa lànk dana nii nee na liste ba nee na nii liste bi daal ne président ñi gërëm ko gërëm ministre leen ñi ngeen may jox bëri na ba léegi jaarut seen tur yi nag
tuddul kenn secrétaire général nangam tuddul kenn. mais même imam bi sax. xëy na am nañu génnee vidéo 2022 yooyu noonu boole kaak yi. xëy na daa bëgg ko jubóoleeg imam bi. te ca 2022. dafa mel ni bu dee nag mook imam bi dañoo am problème moom. loolu moom gaaw naa ci bu ma ko waxee man mën naa dem ndox ci. mais bu dee jëmmi sénégalais yi moom wax dëgg yàlla li ëpp ci nit ñi moom jubóo nañ ci dara. mooy la mi ngi mel ne na nga fekk Sénégal ñii nekk murit ñii nekk tijaan nga ne réew mi amut jàmm parce que ñii ay tijaan lañ nit ñi ay murit lañ mais teewul ñu jubóo. waaw fii ne am na ñoo xam ne nii man ay APR lañ. Macky Sall la ñuy dund ah te wallaay samay nit lañ samay xarit lañ mën nañoo xuloo ba ne pépp ci politique mais am na ci yeneen yuñ bokk. entreprise yii wala banque yii